mooy aspect sous-préfet ñoom ñëpp da ko tamli ci gouverneur ba ci ñoom ñi nga xam ne ñoo fu mu teewul moom gouverneur ñoom la fa yebal kër gi si dañ ko def muy seen kër loolu yàgg la ba tax na damay toog kuñ fi affecté ku ne ci gouverneur yeeg préfet yi da nga ñëw ba ca kër ga fa sante kolare sa koy ñaan dégg nga loolu yàgg na lool ci jamono Abdou Diouf la woon bu ci jamono ñi ñu nekk léegi fii nga xam ne mooy moom lañ toog ni it yaakaar naa ne lépp loo xam ne doon nay yëngu ci réew mi danañ ci boole kër gi di ko boole fam kër gi sos ca Sambe ak ca nanaakat ba kër gi soqe ko kon lépp lu doon yëngu rek dañ ko fi def boo jegoon soldaar yi bi ñëwee di wut soldaar yi pour liggéeyali Afrique liggéeyali àdduna bi bari na ñoo xam ne gi jaar nañ suñ père ci maam ñu tab leen bëgg leen a yóbbu mu ñëw wax ci suñuy maam mu ne kii day da di kenn la ci penc mi kenn la ci ay bokkam waaye mën nañ laa seetal keneen koo xam ne gii dafay dem kii ndax mu des fi ndax lii ak lii ak lii bu fi borom kër gi jógee moo fi sës loolu yàlla dogal na ay nit def nañ ko ba tey ci ay kilifa gu mu woon di doon rek ay ñoo nekkoon ci ton bi ci njaareem googu ak fii yàlla dogal na loolu daan nañ ci dugal suñu kaddu ak suñu xel ak suñu xalaat loolu yàgg na lool ba léegi nag it xëy na dafa mel ni dañ leen ko xamal wala àddina moo tere noonu rek kon léegi tabarkàlla kii nag nga xam ne mooy kii ñëw nii tey daa nekk xaritu ñëpp rawatina suñu kër gi di saame sant yàlla xaritu jërbaat yi la xaritu man mii la xaritu ñëpp la ndax gis naa kii ni mu ko fonke gis naa dan ni mu ko fonke gis naa imam bi day jog ndulo ñëw jullee nokk ñun juma dégg nga kon yooyu yëpp bari na ñu koy def ci ñoom ñoo xam ne ay préfet lañ ay préfet lañ ay sous-préfet kon loolu mooy li mu doon dox da cee daanu ki nga xam ne mooy préfet Diouf nee na ma ci bi nga ma ko joxee nee na woor na yàlla jot naa ko ngujooj sama ngujooj la bu fekkoon ne xamee woon naa ko noonu faw ku ñëw fekk ma fa waaye nag dama ko fàtte woon te amoon beneen ité boo xam ne dama ko doxi woon xam naa ci ité yooyu la nekk kon loolu moo tax waaye yóbbante bi nga xam ne yàlla dogal na it ñu di ko yóbbante te dan mi chargé de mission bi dana ko bind ci leetar jox yeesal ko préfet département yeesal ko gouverneur de la région mu jàll ba ci premier ministre ak Bassirou Diomaye Diakhar ité boobu day ité dëkk bi la suma jërbaat bi xam nga wax am na ko fi wax dëkk bi siite woon nañu courant ba yetoo nañ courant lool ba courant yi dugg seeni kër yi ba ñu mën a am ay ventilateur mën a am ay frigo mën a am ay machine wol mën a am ay machine soq dëkk bi yite woon na loolu te it am na dëkk yu mag te ñu am nañ loolu te dëkk bi gannaaw Sambe dëkk bi bokk na ci yi mag yeneen dëkk yi gannaaw Sambe gay mu soqe ko am na dëkk yoo xam ne dëkk bi yeneen mag dëkk yu mag a ngi ci gannaawam yoo xam ne dëkk bi yeneen mag kon nag loolu moo tax ñu xam ne daal jamono laaj na ñu jot ci yooyu yaakaar naa sama rak ji chef du village ak di mos naa leen ko wax ñu collecteur fii mu ànd ak benn rakam ma leen bu ngeen bëggee day ca jamono yi bu ngeen bëggee ñu indil leen fi courant ñu ne ñun de bëgguñu courant yaa ngi nii sarak jooju boo ko waxoon ma ne da ngeen toog ba bëgg ko te du ngeen ko mën a am ndax boobu yàlla def maa jégéñal koo xam ne kii bu ma ko noonu courant bi yóbbul ma ko ba
ca dando foy ba ca garaaw coobe sax dana ma koy indi waaye ma wax leen ko comme Sambi laa jóge te it sama mbokk yi fi nekk naa dangaa bëgg a defar sa kër baay ba noppi bàyyi sa kër yaay bul fàtte sa kër yaay dégg nga fekk may collecteur yi maire bi dégg nga bàyyeegoo ci collecteur bi soog a samp néegu yàlla bi ma xaale leen loolu ñu ne bëgguñu courant ñu ne ay sam ay ñoom ay sam lañu maa leen jiitu ci cam man maa leen jiitu ci cam du dëgg sam bu bàyyi demaat ba ñëw te teewul ma ne ci cam bu ngeen bëggee cam dëgg na ngeen di dem dëkk yu sori yi xuñ koy xaw ma ay saab de xaw ma ay fu ko gën a sori sam yi foofu la ñuy toxu gis pol yi dëkkuñu benn béréb buñ nekkee fii dañuy toxu dem côté Gambie am na sama benn rak boo xam ne gii mu ngi dëkk betu Deepe waaye daf ma daaw jéeg daf ma oo ne ma ne ko foo nekk yi mu ne ñun def fii la ñuy Gambie la ñuy Gambie ñu ngi Gambie suuf si ñu nekk suufu Gambie la dégg nga te kooku sama rak la dégg nga doomam bu mu ma tudde mu ngi sama kër gi ci daara ji te sam la sam moom du dëkk du ñëw ba fii ci taatu dëkk bi ngeen di jóge fii àll la woon ci yéen waaye fii du àll da ngeen fay teg rek toog lépp sama kanam la du dëgg kon cam moom nekkul fii yokku na man ngeen fay sam nag ndax waa Ndakaaru dañuy sam war ngeen a am seen gis naa ngeen def ay miir yu yaatu mën ngeen fay dugg ay xaru laadum ak ay nagu olaan yëpp xëj na fi waaye cam dégg nag il faut kon ngeen gën a sori dégg nga soxla ngeen Touba nag fi mu ne nii moo tax ma di leen ko wax te waxoon naa leen ko ngeen ne soxla wuñu courant léegi rek soxla nañ courant ndax dañoo bëgg ndox mu sedd ak ñam yu sedd yooyu yëpp bëgg nañ ko ay clim ak ay ventilo yëpp bëgg nañ ko moom ngi nii bëgg na ko ndax borom dëkk da te borom dëkk day am yu neex yooyu mu bëgg defatul dara sama doom yi dafa seet yi ñooy dem ci àll ba ñoo ngi ko te saab de moom daal saa bu nawet bi xootee rek mu dem bañ tàng bañ mbéy ne daa dem jàppal xale yi bu fa nekkee ba yàlla dogal ñu xam ne suuf na si ñor na ak lépp ba xam ne nag yaa ngi waaj a ñëw mu daal di continuer ñib si nag yi daal di ñib si ñuy rat soow di ko jox ak meew loolu moo dëgg camam mu ngi nii si war dégg kon fi mu ne nii bëgg na kon nag loolu bëgg na foog ne léegi loolu muy seeti xel yi sax dootu ko mën dégg nga daa bëgg a toog fii ventilo yi du ko wala mu def clim loolu mooy bëgg-bëggam mooy bëggam dëkk bi bokk na ci ñu bëgg loolu tey bu ko defee doomam yi nga xam ne mooy ak rakam yi yëpp maam Ceeg ñoom ak ñoom njigle loolu mooy seen bëgg-bëgg dëkk bi yëpp daal ñu sant Joom ak ñu sant Ngom ak ñu sant Puy ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg tey mooy bëgg nañ loolu de yaakaar nañu ñëpp bëgg nañ ko ah kon nag léegi sous-préfet damay wax lii rek nga dégg ko yoo xam ne loolu bokk na ci li nga xam ne bëggoon nañu tax ñu gën ko yaatal te buñ ko yaatalee it ñu fexe ba ñu dégg ko fañ ko war a déggee ku nekk dugal ci loxoom ndax yaakaar naa dëkk bi gis nado foy bi soxla nañu lignement soxla nañu ay marché yoo xam ne da leen di jege xam nga gis nga kër yi niñ jege woon te nga xam ne buñ génnatee tuuti dugg ci marché yi dugg seeni kër dégg nga ni ko dëkk yu baax yi amee yooyu daal bëgg-bëggu dëkk bi la comme bëgg-bëggu dëkk bi la rek luy bëgg-bëggu dëkk bi rek du sunu bëgg-bëgg dégg nga loolu moo taxoon ñu defal leen fi daara ji yàgg na fi lool ba yàlla dogal am ñu bari ci deñ reer am na fan yële passé ko am na ku jógee bubul ñëw ne ma man de ci sa daara bi nga ne ko Ngunjooj ci laa jëlee li ma am ba léegi tabaarkalla tey damay jàngale am na ñoo xam ne gi ñu bari ñu fi jaar léegi loolu bëggoon naa ko waaye kooku di jàngale dana continuer di ko yaatal di wut fu ñuy jàngale di wut ñuy jiite kon tabaarkalla loolu rek moo am solo ndax yëf yi ci benn bopp la ko yàlla jaarale woon waaye mu matalel ko da ko la xone xul ya ayyuhan naasu inni rasulullah ilaykum jami'an
waxal nit ñi ne yéen nit ñi yàlla yónni na ma ci yéen ñëpp yàlla mi nga xam ne moom asamaan ak suuf kon loolu moo taxoon yàlla yónni kii yàlla yónni woon ci ñun kon nag ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla yónni woon ci ñoom tilka umatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum kuréel bu ne saa bu ñëwee wal seeni moomeel saa bu yàlla dogal ne ñu jàll ñeneen ñoo xam ne ñëpp dañ topp seen ginnaaw bu ñëwit aw yoon woowa rek bëgg a defar seen moomeel ñun nag seen moomeel fi mu ne nii fi mu toll tey mar nañu ndox moo xam ne ndox mu sedd la te yàlla dogal it ñi koy joxe mooy état kenn mënu koo defal baadoolo mënu koo defal boppam baadoolo nag it li muy mën mooy dajale organiser ko mu dajale ay impôts dem jox buur dégg nga bu ko defee buur it dajale yooyu teg ko fi ñu ko war a teg bu ñu gisee ko wax ñoo xam ne dañoo bëgg ñu leen di jàppale soo amee as tuut nga neex a jàppale waaye ku amul dara neexoo jàppale te danaa di dégg léeg-léeg danaa di dégg léeg-léeg ay nit ñu naa bu ñuy joxe sekkook lu jaar fii génn fii duñ fay impôt ba noppi te bëgg jiw dégg nga de di bëgg sekko ba noppi te bëgg te impôt kenn jaaral ko ci kii jaaral wuñ ko ca waaye yow citoyen bi it da nga am looy war di participer ci loo xam ne mooy tax ñu xam ne yow mi participer nga ba ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoom la ñooy ñaan ndimbal fekk yow ci si bopp na ca ndimbal na ca fekk loxol borom loolu daf cee baax waaye ñu gën a bari boo dee chef du village leen laaj leen am mbirum impôt yoom dañu sëgg rek dégg nga am naa ko ci sama village bi nga xam ne yàlla dogal ba ma ko ubbee mag mu baax mu tuddoon Abdou Niang moo fa nekkoon ne naa ko dénk dégg nga ma ne ko waaye nag fii la kayit bi ne ci sama penc lañ ko def kayit bi dem na ba ministre de l'intérieur mu jaar ci gouverneur ak préfet ba ñu sous préfet ñu indi copie ñu def nomination bi dégg nga kon nag bu ma la ko tegee ci sa loxo dama bëgg nga yow nga jëkk di fay impôt sa njaboot di fay impôt dégg nga mu ne yooyu yëpp de nangu naa ko mën naa ko waaye yàlla dogal na ma ne ko nag it damaa bëggoon rek ñi dokk man naa tey ñi nga xam ne bokk dañoo bokk yëpp foofu ba yàlla dogal ñu mot ma woo sous-préfet ba mu ñëw ma ne ñii chef de carré yii nan la seen impôt tollu fekk ñoo ñëpp ke chef de carré yëpp ñëw nañu ba jëbale seen chef de carré ma ne ma ñii de bu ñu amoon nangam mooy ñoom ñëpp fay nañ impôt ma ne mu ne ma waaw ma daal di continuer dugg sama néeg génn ko lii nga wax de mu ne waaw mu ne lii nag bu ma ko jox damaa bëgg doo ko jox président comité rural damaa bëgg nga dem ba trésor nga joxe ko fa soo ko fa joxee danañ la bindal quittance boo xamee na nga ko photocopie soo ko photocopie nga jox ma ko nga garder original bi léegi boo garder original bi man su ma demee copie bi danaa ko photocopie waat jox ko président comité rural bi benn bi ma garder ko saa bu ñu soxlaa da xam nañ ni ñuy def ba fekk ko trésor ba jël ko loolu def naa ko loo xam ne yàgg na lool ba gannaaw gi ñu daal di commencé wax ne ay est comme xaw ma dañoo xew jaar bi génn bi ñu continuer di doxale noonu waaye loolu leeroon na trop de def naa ko loolu diir bi nga xam ne yàlla dogal na ma di leen ko fayal di leen ko fayal ngir rek li taxoon dama daan gis ay impôt état fonk na ko ba ay jàkka sax daanañ ko tëj ne fii kenn du fi julli tey dafa yul impôt dégg nga de kii nekk Jolof xam ne ci loolu dara man mii nga xam ne yàlla dogal na ma bokk ak jolof yi xam naa ci dara dégg nga bu ko defee ñoo ñëpp korkote daal di continuer fay impôt ndax bëgg nañu julli gis nga de kon impôt am na solo ndax mënuñ leen a wax lépp waaye nag am na participation bu ngeen di participer te nag citoyen ak ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu war leen xatli ju bari yoo xam ne gi joxul liggéeyu leen jox leen déggul defu leen leneen dañu ñëw rek pour yéen orienter kon loolu
def naa ko ay yoon yoo xam ne gi damay yëkkati sama impôt joxe ko ñu yóbbul ma trésor jox ma quittance bi ma photocopie ko jox ko sous-préfet photocopie ko jox président communauté rurale def naa ko ay yoon dégg nga ay at def naa ko ba gannaaw gi nag ñoom ñu kenn ku ne bëgg a bokk fii ba noppi ne bakk Samb sant yàlla laa bokk ba noppi daal di bokkaat ci beneen village di fa fay impôt ndax bu ko defee bu amee lu ñu séddale nga am fii seddu amaale fee seddu sous-préfet moo turwe loolu ñëw na sëriñ bi man de damaa gis ñoo xam ne gi dañu fii lañ bokk ba noppi waaye ñu ngay bokkee feneen man loolu de xam naa ne wax dëgg yàlla bëgguma ko ma ne nag xam naa fi mu ne nii day ni ma lay xelale noo koy dindee noonu man ni ma koy dindee day duma leen bàyyiloo fa ñu nekk di fa fay waaye damaa bëggoon koo gisati mu bokk ci man ba noppi bokk feneen nga daggal nga wax ma ko rek ma bañ koo fayal mu feete foofu nga daggal ma ko ci sama village mu bañ cee bokkee am ñu ci dagg ci sama village ñu commencé dabu si lu tax ñu dagg ko ma ne ko waaw wax dëgg yàlla day boo nekk bokkee fii bokk fale bu ñuy def recensement yow fi mu ne nii loolu ñaari nit ngay doon te nag kenn nit loolu day yàq liggéeyu administration dégg nga ñu bari soog a daal di continuer bañ ko yëgee soog a bàyyi foofa soog a daal di dellu si fi ñu ne woon gis nga xam ne def lu baax mu ne ma nag li ngay defati su préfet ni nga defati mooy bañ a fayatil bàyyil kenn ku ne di fayal boppam ñu continuer di fayal seen bopp waaye fooy seen bopp bi toujours rek léeg-léeg mu am ñu dugg ne dañuy xam-xamlu na impôt bi nekkul ci gerte gi ku mu neex nga bañ a fay impôt jaar fii gen fii booy na ay nopp de te mën naa ko wax ay nit ñu bari loolu nag dana leen day yàq lu bari te impôt dafa nekk loo xam ne gi lu baax la ci réew dégg nga dafa baax ci réew kon nag lu ko defee chef de village yi waxloo wuñ ma ko de waaye xam naa ne dañu jànkoonteeg loolu weer ba son wala ñu ñàkk a weer ñu jàll te saa bu jiw soxla wala leneen soxla ñoom ñu bëgg caa jot man nag ba léegi fi mu ne gis naa ñoo xam ne gi ñu bokk ci man la seeg jege maa leen di fayal impôt ndax xam naa ne fay impôt daa nekkul ci seen xol xale yi naa man lii nangam waaw bu ma sonnee rek ba naa ko bàyyi loolu xam nga rafetul kon loolu moo tax toujours daje gi def lu baax loo xam ne am na njëriñ toujours loolu laay di wax mos naa am jamono boo xam ne gi dëkk bi dëkk Sambe foofu ñu gox googu ñu dëkke dañoo bàyyi fañ impôt tegali ay fañ naka fay impôt yu bari may jóge Dakar ñëw fi yëg loolu continuer def discours wax ca fay leen impôt bu ngeen bëggee si développé jëm ci kanam da ngeen di fay impôt ñu mën leen a jàppale partenaires yeeg bay saa bu ñëwee commune bi nga xam ne gën naa bari li muy fay impôt moom lay jàppale ndax dana fekk mu am lu mu koy jox mu am lu mu koy jàllale léegi daal ba ma paree ca loola ñu def délégation dem ci samay nijaay ne leen kii daal bu fekkee ne kii nga xam ne moom la bëgg a jàppale mooy kii nga xam ne moo tax ñëpp mel ni sump boo moccoon ba mu set nga sànni ko fale bu fekkee ne sëñ bi daal wax dëgg yàlla baax na lool waaye bu ñu bëggee dugal ci loolu daal wax dëgg yàlla duñ kontaan ci moom dégg nga ñu continuer ñëw ko wax si la ko ma ne ko man bëgguma lu deex kenn de dama bëgg rek ñu développé wax ci loolu ba yàlla dogal élection ba muy waaj a ñëw ñu ne ma nag bul teg tànk Njaareem bul ko teg Sambe na nga bàyyi loolu ñuy def noonu am na ñu yëgoo woon ndax bu fekkee yow it dañ day jox impôt moo xam ngay chef du village wala ngay président communauté rurale fab xaalis boobu di ko lekk te doo ko jox ci kees ñi nga xam ne ñoom nga koo teg seen loxo danañ ko yëg ñi nga xam ne mooy chef ki nga xam ne mooy borom secteur borom yi nga xam ne moom la ñuy def it danañ ko yëg chef de carré yi danañ ko yëg danañ ko xam loolu xam nga baaxul léegi yàlla dogal ñoom ci seen jëm bopp ñu man ko daal di def wat sanction daaneel kooku dégg nga mu jóge fi yooyu yëpp xam nga bala moo ñàkk a am pour di leen xamal ne loolu dafa nekk lu ñu war di def la te
te buur bi mën na ñëw di ko waxal seen bopp daal daa gis daal ci jamono impôt ñoo xam ne fayuñu impôt ñu tëj seen jàkka ba ñu fay impôt ah nekk fii kenn du fi julli tay jàkka kenn du fi julli juma tey waaye kenn du fi julli waxtu juróom loolu amoon na dégg nga te loolu it dégg la yoon la doomi aadama jëf lañ koy doyee yàlla neen amilu fasara amalukum wa rasuluhu wal mu'minuna dee leen jëf yàlla dana gis seen jëf ñu gëm yàlla ak yonent bi dana gis seen jëf ñu gëm yàlla ak yonent bi dañ gis seen jëf ñu gëm yàlla ak yonent bi nag duñ fi jóg ba mukk yàlla it du fi jóg kon jëf daal mooy tax a jëriñu àddina ak alaxira lazina amanu wa amilu salihati kan lahum jannatul firdawsi ñi nga xam ne dañuy jëf tey def niñ ko war a defee dañuy kawe ci li nga xam ne mooy seen teraanga àdduna ak alaxira kon ku fi nekk nag di bokk di jëriñu te doo jëfe loolu daal wax dëgg yàlla waxu ko fenn de waxu ko fenn de amaloo gëm leen tey jëfe saalihaati lu rafet kon nag loolu toujours boo xamul lu rafet lan la tey bëgg di jëfe it nga fexe boo ko laaj ko rek ñu ne lii ci lu rafet la moom kon loolu bokk na ci la nga xam ne moo taxoon yàlla dogal daal bokk yi ndaw ñi fi nekk ak mag ñi ñëpp dañoo bëgg courant ci dëkk bi bëgg nañ courant ci dëkk bi bëgg nañu courant ci dëkk bi bëgg nañu lanati loolu ñu te jigéen ñi di dajaloo ñu def ko mboyum noor di fa liggéey procès mboyum noor di fa liggéey loolu am na bëgg nañ ko dégg nga maraîchage dégg nga sama maam bi nga xam ne moo jur sama yaay di soxna si borom dëkk bi fii ci teen bii nga xam ne kenn defatu ci dara rek am na jamono yoo xam ne gi bu nawet bi jeexee amoon na ci ngeejaan yooyu foo xam ne gi dañ ko ñaggoon amul lu mu fi doon ñor le kanja ak tamaate ak batañ saak lu nekk daana ko fi defal jamono yooyu coobe te boobu coopérative amagul boobu ko coobe yàlla dafa dogal naari libaane yi dañ fi doon ñëw pour di jënd gerte di ko joxe ci usine bi wala ñu joxe yeneen usine yi ay pañe yu mag lañ ko doon rabal da ko doon duy tamaate ba mu fees lii ay batañ sa yee ak yeneen bari nañ loo xam ne daal wax dëgg yàlla dafa doon dund ndax muul bi den ak kër teen bi sàmm yi dañ ko doon du yàllal ba nga xam ne moom ci bopp bu bëggee roose rek jël ci ndox bi nga xam ne yàlla dogal na ci teen bi la jóge di roose nga xam ne presque foofu fi lay nawet dégg nga naaru libaan yi sax di jóg di ñëw di jël si ci gàncax boobu kon suuf si nangu na lu ne bu yàlla dogaloon ñu amaat ko it yaakaar naa mu gën a yaatu ndax bu boobaa ñooy gën a sawar ci loolu ndax gis nañu ay ñeneen ñu koy am yooyu yëpp xam naa bëgg nañ ko kon nag maa ngi leen di jéglu di leen ñaanal di waxoon ne du ma jël benn kaddu ndax mënuma toujours nii bu ñu bëggee di def ni Cheikh Mouhamed a ngi nii mooy imaamu raati bu jumaa ji kii moom laa def sama chargé de mission professeur université la maa ko dalal alquran ci loo xam ne ñu bari amuñu ko ñoom xanaa sama doom yi ba yàlla dogal moom ci boppam ma dugal ko ci sarde loolu fi ñuy dugal te nit xale bi jotagul a dugal nu mu dugalati woon sarde ma dugal ko ci ñoo xam ne dañoo jóge arabu saudi ñëw wér dëkk ba ne daal dañoo bëggoon tey dañu samp fi benn daara boo tudd daarul ikma dégg nga léegi bu yàlla dogalee ku am sa doom boo ko dugalee foofu danañ ko jàngal français anglais alquran yëpp lay jàngale yàlla dogal fekk moo mag ci sama njaboot mi sama taaw moo ko mag waaye sama taaw daa teel a gaañu dégg nga 70 ban année yàlla xam naa daal bu doon dund nii fi mu ne nii waaw léegi magam jëm lay doon yàgg na dana am lu ëpp ñeent fukki at borom kër dana am ñeenti soxna comme yàlla dogal na ma amaat njaboot moo xam ne kii nag ay ndaw lañu kii di sama jërbaat sama rakk ko jur moom laa jëkk a dugal ci loolu ci sarde boobu dégg nga di fay wax dëgg yàlla mu góorgóorlu ca ba am ba am entrée sixième ak yëpp
ba yàlla dogal mu am BFM dem lycée Limamoulaye am fa bac d'office continue boole yëpp nag fu mu dem na fu ñu ko joxee alxuraan rek mu jëlaa fu nekk université Cheikh Anta Diop ba am fa licence am jóge daal di continuer am master 1 ak master 2 am dégg nga boo commencé déposé thèse doctorat am waaye mu defar science politique it am na dab na ko ci yoon bi boo yooyu yëpp wax dëgg yàlla xam naa mu mel ni def doon soog a xew bokk na ci ñoo xam ne gi góorgóorlu na ca ba daana gis ay kilifa yoo xam ne dañ ko naa jox ñu cours ndax dañu ko rom te bëgg nañ ko te ay kilifa yu mag wax dëgg yàlla ndax koo xam ne xam na ma rek xam na ko moom mi xam na sama doom ji nga xam ne imaam la ndax ñoom laa sësoon kon njàng dafa baax trop ngeen góorgóorlu ci njàng alquran ak njàng bu mu mën di doon rek dafa baax waylun liman laa ya'lam yonent mi nee na mbugal ñel na ko xamul ndax ko xamul dama na son ci mbir lool te jule am benn yu ci jële benn résultat son ca lool nag ki xam nag saa bu ne jàkk mbir rek balaa yàgg ni rek résultat gën njëriñ la feeñ kon toujours njàng dafa am solo dañu góorgóorlu di jàng alquranul karim di jàng français di jàng anglais di jàng bépp xam-xam boo xam ne xam ngeen ko yonent bi wax ne waylun liman laa ya'lam mbugal ñel na ko xamul doo doon wax ne atlubul hilma wala bi siin wuuti leen xam-xam donte bo siin la loola da taxoon ñuy wax ba siin daa sori woon tur rek lañ ci amoon kon nekkuloon xam-xamu alquran moo tax muy wax loolu ndax moo nekkoon saatul ulumi moom yonent wi moo nekkoon jëmi xam-xam kon waxul ne sa wuute leen ko donte ba siin te talabul hilmi faridatu ala kulli muslimin wal muslimat kon siin googee nga xam ne daa bëggoon ñu naat rek lamañam nam ko fi laale moo tax tey xam-xam am na siin lool ba luñ gis ak xam nañ ko mën nañ ko ba gis nga ñu fi ñu ngi ñëw fi nga xam ne yàlla dogal na Afrique di fi indi yu bari yoo xam ne gii xam-xama tax ñu di ko fi indi kon xam-xam am na solo trop ak njub ak tegu ci siraatu mustaqim lépp lu ñuy def it tegu ci góorgóorlu njub tegu ci siraatu mustaqim ragal yàlla fan yi ñu jëm léegi dana bari ndax weeru koor bi danañ ci wax ragal yàlla yu bari waaye ragal yàlla dëgg nag li ko waral mooy bañ a juyoo ak yàlla bañ a juyoo ak yàlla rek mooy ragal yàlla yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi yéen ñi gëm yàlla ragal leen ni yàlla yeyoo ñu ragale ko mooy bañ a juyoo ak moom dong ndax li ngay wut àdduna ak alaxira boo juyoo ak yàlla doo ci jot àdduna ak alaxira kon loolu moo di ragal yàlla dëgg mooy bañ a juyoo ak yàlla bañ a juyoo ak yàlla nag bañ a tooña nga ca bañ a def lu dul noonu nga ca di déggoo nga ca te yàlla mooy dëgg mooy yàlla sunu borom dëgg mooy yàlla moo di dëgg kon ñu góorgóorlu bu baax ci dëggu ci lépp lu ñuy def ñu dëggu te tegu ci siraatu mustaqim dama leen di wax toujours ne ana lan moo di ak taalube ndax ñun de bañ gane àddina ba léegi dañuy wax képp koo xam ne yaakaar nañ la da ngay dénkaane ci ak taalube bala nga faa jóge dégg nga waxoon naa ko Casamance bañ fa demee ci taalube yooyu toujours dama koy faral di ko wax ci sama et yi nga xam ne day am ñu ñëw di ma siyaasi Dakar boo fi ma ñëw ma leen lan moo di ak taalube ndax taalube kat wax dëgg dañu koo fonk lool te mbir buñ ko fonkee dañoo war a xam li muy jur ak li muy tekki ku nekk ma ne leen tey ngeen ma bindal arafu taalube ku nekk naa nangami araf laak jaar fii génn fii nangam ba ma yërëm leen ci loolu lu nekk ñu indi ko ba ne ko loolu de wax dëgg yàlla taalube bi may laaj daal bi mu jógee daal du loolu taalube daal rombul ñaari araf yoo xam ne gii ab taalube bi amal nañ njëriñ bi tax ñu war koy dénkaane di wax ñu war na koy defar taalube googu daal ñaari araf rek la dégg nga ñu daal di continuer kon suñ bi bàyyeen na la ko ma ne ko alquran de am na tur bopp saar bu tudd taha ñaari araf la de gis nga ko ñaari araf la taa bi mooy talibul xaq te alxaq huwa wallahu xaq dëgg bi mooy yàlla sa kuy wut di dëgg ku jóg laxas di nekk ab taalube naab taalube la nangam te dëggu woo doo taalube da ngay caaxaan da ngay tappale kon talibul xaq kuy wut dëgg te dëgg mooy yàllaay dëgg kon taalube dëgg day dëggu ci loo xam ne war na caa dëggu dégg nga kon talibul xaq alxaqu allahu alxaq dëgg mooy yàllaay dëgg
diggante góor nit ak jabaram dëgg moo ci am njëriñ barke diggante doom ak waajuram déggu moo ci am njëriñ déggu ci loo xam ne tegu na ci siraatu mustaqim boo ne yàlla mooy dëgg dëggay yàlla kon ku am taalu bi am nga yàlla ku ñàkk taalu bi ñàkk nga yàlla loolu la bu araf bu njëkk bi loolu da tekki ñaari alafu bu ñaareel bi ku am yàlla yàlla am la haadi ila siraatu mustaqim xaa bi dégg nga mooy haadi ila siraatu mustaqim kon da ngay tegu ci siraatu mustaqim ku aw yoonu siraatu mustaqim kuy jaamu yàlla te tegu ko ci siraatu mustaqim doo baaxle kon ñaari araf yi moo tax ñuy dénkaane ak taalube waaye koo ne ab taalube la te déggu woo ba noppi te tegoo ci siraatu mustaqim da ngay wax loo xam ne daf laa neex rek da ngay wax lu la neex rek kon góor leen am na ku ko wax ci wax jaan bi ne sëriñ bi lii lay dégle sun borom bi mu jëlee xaqam moom mi am aq ci doomu aadama te doomu aadama amul benn aq boo xam ne yàlla ameel na ko wa qadda rabbuka laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana bul jaamu kenn ku dul sa borom nga rafetal jëmee sa waajur loolu da la yàlla wax am na ñoo xam ne suufel nañu waajur continuer yëkkati keneen def ko muy seen ngeneel ñu bàyyi waajur mi nga xam ne yàlla wax ne wallaahu axrajakum min butooni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an maa leen jóge seen ndigu baay dugal leen seen urume ndey sunu borom den wotu guddeeg bëccëg ba yàlla dogal ngeen waxtu wa jot sunu borom génne leen ci seen biiru ndey xamu leen dara moonu leen dara dégg nga moo tax sunu borom di wax ne wala taqul lahuma ufin bul wax sa waajur uf gën naa tuuti aka nekk lu yom tey ci jamono bi wala tanharhuma bu leen gëdd aka bari waqul lahuma qawlan kariman booy waxe sa wajur sa kaddu na teey na sedd xolam ndax mu amal na njëriñ àdduna ak alaxira lépp loo am di ko defal sa baay wala sa ndey bul jàpp ne defal nga ko dara xam nga fi la yàlla xaar nga ne rabbi ixfir warhamhuma kama rabbayani saqir sunu borom nag ma jégal ci li nga xam ne war na ma ci sama waajur yi te xawma lii mënuma lii awma lii nga jégal ma man te nga yeremal ma sama waajur yi niñ ma yerema woon bi nga xam ne damaa tuuti le lépp sama xam-xam daa tuuti sama mën tuuti sama am dara aw ma ko ci loo xam ne mën na sanka woon loolu daal boo ko defee sunu borom kontaan na ci yow da nga daje ki yermandeem te it waajur wi mënoo koo fay danaa di wax samay taalu bi Dakar ma di leen wax ne léegi bu leen sarax kenn du sarax sa waajur ku amee bor te doo ko fay doo ko matal ba ngay dee doo dem di fa bàyyi am yàlla sarax sa baay sarax sa yaay ñoom li ñu la doon defal fu mu féete yàlla mi ko xam-xam na la tax mu woo doom aadama xamal ko ne ko jaamul sa borom rafetal jëmal sa waajur bul ko gëdd bul ko wax ay wax yu ñagas dégg nga na nga jéglu yàlla ba noppi te ñaanal sa waajur wax yàlla tabarakalla mu jégal sa waajur dégg nga mu yeremal la ko yeremande boo xam yow loo ko yerem sa yermande du dab yerem bi ko yàlla bi la yara yeremoon kon yooyu yëpp mbir la boo xam ne ci téere bi leen te dañ koy fab di ko faram-fàccee ci doomi aadama yi ndax ñoom ñëpp dañoo reer te yàlla waxoon ne ci hadiisu qudsi yaa ibadi kullukum daalun yéen doomi jaama yaa ibadi bu ko yàlla waxee moom rek moo mucc ci nekk ab jaam mu ne kullukum daalun yéen ñëpp da ngeen a reer illaa man hadaytu lu dul ko ma gindi ko fastahdooni ahdikum ginde koo leen ma gindi leen yàlla moomu di gindee moo ne bu leen jaamu kenn ku dul yàlla ngeen dafa da jëmal seeni waajur buñ deful loolu wa man arada an shikra fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati al-a'ma buñ deddoo alquran nag leneen luñ yëkkati lu ne sunu borom tabaraka taala nee na may na wàcc nañ yoon wa te bu yawmal qiyaame danañ dajeek yàlla mel ni ay sirmaxa lañ woon wala ay tax lañ woon wala ay muuma lañ woon wala ay dof lañ woon kon waxu yàlla bi daa waxoon yoon bi de kitaabun anzalnahu ilayka li tuxrija naasa min zulumati ila nuur bi isni rabbihim ila siratil azizil hamid te bi dama la ko jox ngir nga génne doomu aadama ci lenn mu àdduna ak alaxira duna leen ci leer àdduna ak alaxira mooy téere bi fonk leen téere bi te xam li téere bi indi ñu mën cee jëriñu ci àdduna ak alaxira moo gën
moo gën kaalawu rek wala kurus yu bari wala toujours di sikar rek guddi ak bëccëg bàyyi santaane ki sunu borom bi amano amilo gi am gëm yàlla tey jëfe rek loolu damay tax a taxe àddina ak àllaxira kon maa ngi leen di dénk loolu te damaa waxoon ne it bu ngeen wootee te fii xam naa damaa war a ñëw siyaar si ba doppi bàyyi xale ñu ñëw ndax bu ma ñëwee toujours dañuy wëngal pour rek ma ñëw ci tant bi ma ñëwee ci tant fekk mu laal fii damaa dugg fii ci biir ñu ne nangam ma ne man du ma bàyyi fee ba noppi di toog fii dégg nga ñu neef fa ba yàlla dogal ñu xat mu alxuraan bi ba noppi ñu ñëwaat jël ma ne ko fukkaay nangam ma ne waxoon naa leen ne du ma wax damaa bëggoon ni yéen ñii kii sarsi de mission la kii mooy imaamu ratib bi di sama représentant Cheikh Mouhamed kon kay wax dëgg yàlla li ma war a wax war nañ ko wax buñ xamatul ni nga xam ne noonu lay waxee it bari na ñoo xam ne yàgg nañoo dégg sama di jotaay dégg nga te demuñu daara fuñ dem rek seen seede dana rafet ndax danañ fa waxee noo xam ne gi dafa mel ni maa fa toog di ko wax kon yooyu dafa am solo trop xam naa nag it ñoom it dañoo bëgg rek dañ maa bëgg a sonal rek nag bëgg duñ ma sonal waaye daal dafa mel ni loolu la dégg nga ko sëñ Moussa kon nag maa ngi leen di baalu ak yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kontaan nañ trop waa dëkk bi kontaan nañu kon yàlla na yàlla fay leen ki nga xam ne mooy suñu jërbaat bu mag bi yàlla dogal na kër góor gi ki nga xam ne moom lañ sama yaay mooy seen maam mooy seen nekkoon kilifa gi nekk seen neen day dégg nga ki nga xam ne mooy suudu mu ngi nii foofee nga ko xame woon kër sama nijaay de juma boobu fii la yaru fii la ko góor gi sama maam ki jur sama yaay moo ko yar fii dégg nga moo ko yar fii booy fab ko delloo si ko foofu ndax ne damay bañ bu ëllëgi si biir say mbokk dina wax ne nijaay ma ko yóbbu woon ba fale reere nga fi fab ko indi ko foofu décalaat ko gis nga ko kon fii la jóge kër googu fii la jóge kër googu fii la jóge kon ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah ñu ngi leen di ñaanal yéen yëpp di ñaanal ki nga xam ne mooy docteur ñaan gis nga fa mu jóge lu xew rek mu ñëw toog boole kook léppam ñu ngi koy ñaanal professeur Massène Sène dégg nga mi ñu tuddee tronom estate boobu nekk ka wax ñu daan xam nga estate Massène Sène Fatick yàlla dogal mu ngi nii toog ci jawriñu kër gi la bokk am na jamono yoo xam ne magam mooy ñëw di fekkee lu ne waaye yàlla dogal na mag ji daa jëm mag waaye professeur Massène Sène a ngi nii professeur la tabaarkalla retraité na waaye mi ngi continuer liggéeyam moo yàlla dogal na moo jël sama taaw bu jigéen tabaarkalla mat na ko mat a dénk la ndax ba mu ko jëlee it xam na ne kii dafa jàng yàlla dogal bàyyam bokk ci moom lislaam daf ko wutal classe la ko tabaxal ci suuf si mu am yàlla dogal mu demaat ba mu yor mu dolli ko ñaari classe ñu am ay doom yu jigéen ba am doom ñu ma tudde mu continuer dugal ko école li ma defoon ndan mi di fay weer bu nekk 100 000 francs ndax bëgg doom ja mu ne comme sama maama mooy sama sëriñ te yàlla dogal na l'islam rek la bëgg moo tax ma bëgg xale bi bu ëllëgee si biir daara ji ma sampal yaayam doom ji mën koo yor dégg nga xam nga kooku nit ku baax la dégg nga kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ki nga xam ne mooy Alburi Ndaw mi nga xam ne mooy sous préfet bu Ndulo moo topp ci sous préfet bu mag bi nit ku baax la nit ku baax la koo xam ne gii wax dëgg yàlla dafa oyof te oyof rek moo am solo te it nitu alquran la teg ci dégg nga nitu alquran la teg ci kon ñu ngi koy ñaanal fanam gudd te mu ànd ak wér la daa xayi toog Cheikh Mouhamed mi di imaamu ratib bi dégg nga daana ñëw di fa jullee juba ba noppi dem ñu ànd këram mu siyaar ba continuer dem yoonam kon ñu ngi koy ñaanal fanam gudd te mu ànd ak wér la yàlla xam na ko bu gënoon a sori fii te mu yëg ko it dana taal oto boppam indiwul oto administration bi de oto boppam lay takk ba indi bi kon ñu ngi lay ñaanal ba noppi di ñaanal sa patron boobu nga xam ne moo fa des ci saahir te yàlla may leen fan bu gudd bu ànd ak wér le moom it ba mu ñëwee foofu wax dëgg yàlla ñëwoon na boo ne ma daal léegi damaa bëggoon daal nga xam ne ci kër gi laa bokk ma ne waa lay dégg la waaye bu ko defee it man xam nga dama bëggul di sonal kenn dégg nga bu jàpp ku jàpp ne du ma sonal kenn rek koo xam ne gis nga mu di ma ko si rek dafa baax lool
nangu di ma jege rek waaye bu ma xamee bu xawee jafe rek mën naa am ñu den lool te duñ jokkoo waaye du tax may yoral kenn dara dégg nga ñoom moom Cheikh Mor mi nga xam ne sama porte parole la kii moo koy yóbbu woon ci asaasam bi bu njëkk a tabali doon wax ne sëñ bi dax la boo ko laalul rek du la taq waaye bés boo ko laalee loo ko laal mu taq la lu tol noonu boo ko faxasoo sa yaram yëpp niin dembat mu ngi noonu xam nga loolu it yàlla dafa digle ak maandu inna allaha yaboonu bi adli wa isaani wa itaa'i sil qurbi wa yanha anil fahsaa'i wal munkar yàlla dafa digle ak maandu dégg nga wax dëgg loolu moo tax du len ndax damay bañ toujours def loo xam ne gi wax dëgg yàlla mën nga buuxu nit fekk mu nekk ci situation boo xam ne gi du am jot sa doj wala leneen ak leneen comme yàlla dogal na fi mu ne nii nekk naa Dakar ba jóge fa mosuma teg sama tànk ministre de l'intérieur mosuma tag sama tànk mairie bi nga xam ne mooy suma mairie te nga xam ne ku fa nekk maire boo am ñu nekkoon maire boo xam ne dañ ko nommé ministre de centralisation mosuma teg sama tànk ca mairie ba dégg nga ak mosuma teg sama tànk présidence mosuma teg sama tànk fenn ci fii ay général yi yàlla dogal na am na ñoo xam ne ba ñuy def Britannique militaire la ma yàlla booleeg ñoom ba yàlla dogal ñoom ci jëm bopp ñu génn de ba nekk li ñu nekk ay yet naak jaar fii génn fii neen fii bay def ba am dagoos ba yàlla dogal ñoo nekk ay yet naa colonel dégg nga ba nekk ay yet naa colonel ba nekk ay colonel ba nekk ay général te mosuma dem am na ñoo xam ne ñu bari ci ñoom mosuma dem seen kër am na ñoo xam ne def naa seen kër ndax ñoom ne foqati ma carrément ne kaay yaa may tuddal doom ji ma dem ñu tudde ma doom ji ma ne moo xamal lii du ma ñëw loolu am na dégg nga présidence googu am na ñoo xam ne nekk nañ gouverneur Kale wala jël si ma ba ma dem ba foofu ma tudde leen doom dégg nga boo xam ne dañ ko tudde seen baay loolu mu neex ma lool dégg nga waaye wax dëgg yàlla buñ ma bayee rek ma ñoŋ moom bariwul tànk mi guddul de waaw guddul de loolu moo tax kon nag alhamdulilah rabil alamin ñu ngi ñaanal ñëpp ñi fi daje góor jigéen mag ndaw ñu ngi leen di ñaanal ndaw ñi bu ëllëgee ñooy doon mag ñi yàlla defal leen barke ak barkeelle te ngeen góorgóorlu déggal seeni wajur ndaw day déggal waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ku déggal sa waajur bu góor ak bu jigéen da nga texe da nga tekki aduna ak alaxira góorgóorlu leen góor ñi it jigéen ñi it nañu góorgóorlu fonk seeni borom kër dégg nga di wéy ci seen ndigal mooy tandi ko seen tere dana tax a am lu doom ju barkeel boo xam ne gi tabarkaal dégg ngeen ko ni ñu koy waxee yàlla dogal na it góor ñi it ñu am yërmande ci ñi nga xam ne ñoo di ay jigéen dégg nga te xam ne ñoom la yàlla joxoon responsabilité pour ñu féete leen kanam ci lu jafe dégg nga Seydina Alioune bi nga xam ne yonent bi da ko may Fatimata bint Rasul na Fatimata li nekk ci biir kër gi tam ne ci biir kër gi boo ci et bi ba ci li ko wer kër gi ndombo lu ci tilim wala mooy am problème rek yow lañ koy teg waaye ka yow Alioune it yow ci sa jëm bopp la tàmbalee foo mën a toll ci àll bi ba keroog mu nga ñëw ci biir kër gi lu fi baax lu ne bu ko kër gi soxlaa fi mu ne yaa ko fa baax noo ko mën a indee da nga ko indee ci kër gi loolu kon ndenkaane la kon ngeen góorgóorlu lu baax yàlla defal leen barke ak barkeele ñu jaamu yàlla bañ ko bokkaale ki dara te rafetal jëmale ci waajur yi ak dëkkandoo yi ak dëkk gi dëkkandoo yàlla def ko fonk lool doon na ko dénkaane ay yoon te dëkkandoo tabarkalla dafa jege ñu lool kenn góorgóorlu lu yo xew dëkkandoo yi ñoo jëkk a jëm ñuy ñaanal ñëpp nga xam ne yàlla dogal na ñuy ñëw ca tool ba tool yaa ngi fii rek yàlla dogal na ba ma géejee ca tool ya ëpp na juróom benni at te nekk fii waaye nag it sama jawrin ba na woon ma sëñ bi taal bul ñëwati ci tool bi ndax boo ñëwee ci tool bi ñu bari dañuy ndew di ñëw wér la ndoma yàq liggéey bi ma ne ko kon baax na bàyyil bu liggéey te ba noppi ñëw siyaar si la ma ne kon baax na bañ naa demat ci tool ba mu am sama benn jawrin boo xam ne day continuer di dem ca tool ba dégg nga saa bu ñu oto ba gaaree rek mu dal di sol mbubu mu dal di ñëw toog fekk maa nga Dakar moo ne sëñ bi suba la alarba ni ma ne waaw mu ne diw de sa taalibe boobu de bëgguma ko gis si boppu oto bi man mu ne ko bëgguma ko bëgg ci gis boppu oto bi ndax su ñëwee dafay toog benn place ñeneen ñi mel ni moom ñëpp ñëw wér ko ndombo mu mel ni yaa fa ne te boo fa nekkoon yow da ngay bëgg a liggéey ba ci kanam nga soog a def te mu noonu laa doon def de dégg nga ma ne ko su may coupé rek la wax ko ba ma coupé wax ko
booba lagge jot ca tool ba mu ne ma ne ko jawrin ma nee na bu fa tegati sa tànk waaye am na ñoo xam ne tabarkalla si jawrin bi ci boppam moom ma waxoon ne saa bu ñëwee tool ba wala ma gis leen ci tool ba lépp lu ma bëggoon ci kër gi wala nga bëgg ko ci tool bi rek dana am toog ñu ngi fi tabarkalla am ñoo xam ne tabarkalla noonu la ñuy def di jënd ay xar di indi man mosuma wut saret wala ma duggal oto ne wutal leen ma ay xar ci taalu bi dégg nga mosula am te yàlla dogal na saa bu yàlla dogalee événement yooyu jot dana am ay xar ba mu doy te ñi nga xam ne ñoo koy am dañ koy yaral seen bopp ba mu rafet ñu ne siñ bee ko mu am dégg nga saf indil ma gis naa ci ñoo xam ne gi ñu ngi fi ñoo xam ne lu mel noonu la ñuy def ñii nga Jolof ñii nga Saalum ñii nga fe ne ñii nga fii ci dëkk bi rek soriwuñu sama tool yooyu sax dégg nga yooyu kon gis nañ ko barkalla yal na yàlla fay leen yéen ñëpp te ñuy ñëw indi seen njaboot ak seen i doom kon yooyu yëpp gis naa ko barkalla yal na yàlla barkeel leen baax barkalla boo gisee mosuma dem bëgg a dem fenn daan mi ma nekkee Dakar am na ñu may jox ay billets ne dañoo bëggoon nga ñëw béréb sangam taalu bi yëpp ñoo yor hôtel bi ñu lay dalal ñoo lay defal lii ma ne ko bu nga ma demee foofu am na ñoo xam ne dootuñ mën a jot ci man kon du ngeen ma bàyyee fii nga xam ne ku ñëw rek fekk ma fi moo gën noonu laay def ba yàlla dogal ma jóge fat ñëwaat te fii ñu defaat délégation ne diw noom général diw nee na ak général diw nee na dañ lay dekkal hôtel yoo xam ne gii fi mu ne nii ñu bari duñ fa ñëw dañ fay teg garde ñe koo xam ne amul carte doo fa dugg nangam ma ne kon dootul baax di ndax damaa bëgg ku ñëw rek ku am soxla ci man mën a yëg si dégg nga kon alhamdulilah rabbil alamin ba léegi maa ngi toog fii man di ñëw fii di gis ak mbokk yi yàlla barkeel seen njaboot kon ngeen baal ma ak gudd na. xam nañ ne dafa mage xam nañ ne wax dafa metti wante buñ gisee mbooloo mi xam ne lii yàlla wax ne al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo fiy doon yonent yi te yonent yi yàlla yónni leen ngir ñu nekk yërmande ñeen bindeef bi kon duñ bëgg lu dul mu yëkkati kàddu da xam nañ ne heure bu yëkkatee kàddu rek kum tàbbi sa nopp boo ko xamee boo ko xamul yàlla dina la dugal yërmande boo ko yëgee boo ko yëgul yàlla mën na si faj sa aajo àdduna faj sa aajo àllaaxira loolu dong moo tax ñu koy sonal di jéggalu bu baax a baax si coono bi ñu koy teg ñu ngi siy jéggalu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla guddal fanam yàlla wéral cëram te xam ne lépp rek si daawa bi la bokk daawa islam sëñ bi moom moo ko yàgg di waxal boppam mu ne yàlla yónniwul yónente bu muuma yàlla yónniwul benn yónente bu muuma kon yónente bu mu yónni rek dalaa wax pour nga jottali balleex te jottali boobu noonu si la ñuy defaree àdduna si la ñuy defaree jaami yi àdduna defar leen àllaaxira ñi ngi jégalu bu baax si coono bi ñu lay teg di la ñaanal bu baax a baax di wax nit ñi rek ñu profité si kàddu yooyu noonu ndax loolu rek moo si am solo ñu siy profité di ko dëggal comme ni ko sëñ bi waxee léegi aminu amilu wante am na beneen boo xamante ne nii yonent bi dañ ko doon wax si jamonoom da doon wax ba pare ñu ne sami'na dégg nañ waasayna wante topp ñu wante am na ñu yàlla doon wax ne sami'na wa ata'na ñun de daan nañ dégg de wante daan nañ topp te yàlla dafa wax ne in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah bu fekkee man yàlla mi nga xam ne maa leen di bind bëgg ngeen ma na ngeen topp kon topp dafa am solo kuy topp comme ni ko sëñ bi waxee léegi si bi muy faram-fàccee baatu taalibe mooy kii topp kii sàkku dëgg boo ko sàkk ba pare da nga koy topp boo ko toppee da nga koy jëfe te ku dégg li nga xam ne moom la sëñ bi di wax muy kaddu bu yàlla kese wallahi ku ko dégg de tey li ñuy wax nopp bu bopp bu nar a am barke nekk sa bopp bi nar a am barke di nga topp lim lay wax te lim lay wax génn lurul li yàlla wax kon nañ góorgóorlu bu baax a baax jotaay yoo xamante ne nii day xel di raar jotaay yoo xam ne day xel di raar waaw kon bu jotaay bi amee yow nga bokk si ñu ko fekkee war nga see góorgóorlu bu baax a baax déglu ko dugal ko sa xol fexe mu dugg sa biir bopp ndax ndax da ngaa am responsabilité bu la war responsabilité bi mooy ballighu shahidakum ghaibakum yéen ñi fekkee da ngeen a war a jotal ñi nga xamante ne nii fekkee wuñ loolu mooy responsabilité bi ndax kenn ku nekk da ngaa war a fegul sa bopp ak sa njaboot safara kenn ku nekk loolu la suñu borom wax xu anfusakum wa ahlikum naaran kenn ku ne da ngaa war a fegul sa bopp ak sa njaboot safara te nooy feggulee sa bopp ak sa njaboot safara mooy nga topp li nga xam ne mooy kàddu bi yàlla comme ni ko sëñ bi waxee léegi wa man arada an zikri fa inna lahu ma'isatan dankan képp ku topp leneen ñu dekk ñaan baax na jërëjëf baam day démarrer si néeg
ku si suuf toog ndax lan ndax dañoo xam ne ndombal tànk bi àdduna rek la yam wante li nga xam ne moo leen di jëriñ àdduna ak alaxira jëriñ seen njaboot mooy barke ba ñuy sàkku wax dëgg yàlla ku am taalibe la waaj ndaw ku am taalibe la day taalotam comme ni ko sëñ bi waxee ñëw julli si àjjuma ne Cheikh Mohamed damaa bëgg a déglu sa xutba ñëw déglu xutbaam keroog mën a jigle dem nañ fa ñi ngi wax mu bëgg ñu fee téye naan waxtaanu gàmm ga di ñu fàttali ma ne jigle kii dafa yeewu ma ne ko kii dafa yeewu daf ñu fee bëgg a téye donc pour gën a tiit alors que ñun dañoo war a dox yeneen soxla kon àdduna loolu moo si am solo yeewu xam na nga ngay xam ne lii am na njëriñ naka laay fexee ba tabbi si doom boobu jël ko jëriñoo ko lu mel noonu ñun ñi nga xam ne ñoo askanoo fii muy nu njooj askanoo Sambé nañu fexe mu doon suñu référence fépp fuñ tasaaroo si àdduna bi tasaare kaddu yàlla tasaare kaddu bi yonent bi tasaare kaddu sëriñ nañ si góorgóorlu bu baax a baax a baax bés bii li ko waral mooy bésub ñaan comme ni ko Cheikh Bass waxee bésub ñaan bésub topp tag kaddu yi nga xam ne moom lañu suñu borom digal mooy boo amee say waajur maanaam say maamaati maam buñ fi jógee nga ñaanal leen ndax loolu feddali kóllëre la sa digganteeg ñoom kii moo la jur wante sa deret boo xoolee cala la ba dafa topp ba sa maamaati maam kon boo leen dajalee teg alxuraan karim di leen ñaanal loolu yàlla da leen siy defal barke bés boobu sëñ bi yàgg na koo dund si xolam ñun biñ nekkee tout temps xamuñu woon Ngunjooj Sambé la njëkk a xam biñ demee ba bés ñëw mu ne dafay ñëw fii def fi ziar si la ñu toog si néeg mu wax ñu ne ñu man de sama bërëb ba may jëm def naa fa jumaa def naa fa lii boobu yéen fekkeewu leen ñu ne waa fekkewuñ mu wax ñu ne ñu lii moo fi doon xew lu fi doon xew mu ne sama maam Ablaye Cegg de ay shérif fu ne lañ doon jógee si gànnaar di ñëw di ko seet si fu ne lañ doon jógee di ko seet si ñu yaakaar ne foofu lay yem mu ne déedéet sama yaay si boppam maam Faat Seen moo doon toggal shérif yi ay mag ne shérif de nekkul n'importe qui moo koy toggal mu lekk shérif ñu ne du n'importe qui moo koy toggal mu lekk shérif yi dañ doon kontaan bu leen sama maam daan toggal ñu lekk ba pare di ko wooyee Zahra di ko xoolee doomu yonent ba te si leer boobu ak cofeel boobu ñu am ak maam Abdoulaye ni mu leen doon teeroo ndax yonent bi yàlla def leer mu juddu Serigne Bara Diouf nekk doomu maam Faat Seen kon loolu lu sore la sëñ bi di wax ne lii de mayëb suñu borom la ndax tund bu mel nii maam Faat Seen juddoo fii Ngunjooj Màkka nam soree c'est Ali Seck xam na si dara moom muy yóbbuwaate Màkka sori na lool wante bërëb bu mel nii leer bu mel nii Ali dem na ba foofu wante xam naa du yomb mu gis tund boobu leer bu mel nii de ñu bëri de ña ngay wuyoo seen bopp ay arab wuyoo seen bopp ay sëtu yonent bi wante li yàlla def fii def ko Sambé def ko si Serigne Bara Diouf def ko foofu de yàlla defal na ko ay kilifa diine yu bëri si Sénégal fii tamit kon loolu buñ si yàlla mayee ñun ñu bokk si te tànn yàlla moo ñu ko tànnal ñun tànnaluñ ko suñu bopp kon war nañ ko fonk ñaari loxo jàpp ko bu baax a baax sëñ bi dafay wax ne am loo xamul ñàkk ko am sax moo gën yow xamoo lan mooy leeru suñu borom nga am ko da nga koy sàggane ba ñeneen ñëw jëriñoo ko kon nag li ñu war ñun nga xam ne ñooy njaboot bi mooy fàttali ñi nga xam ne ñoo teew ne leen lii ngeen am li ñëpp di wër moom ngeen am mooy leeru suñu borom kon leer boobu nag li ñu war a def pour téye ko mooy fexe mu dugg suñu biir xol njàng du wees borom xam-xam yi nee nañ talabul ilmi min al mahdi ila llahi sàkku xam-xam sa berso ba ngay tàmbalee sàkku xam-xam ba fan ba keroog ñu lay teg si jaan bés bu set da nga war a sàkku xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woote am na ay nijaayam am na ay mbokkam yoo xam ne ku si nekk laq nga ñeent fukki at ñi juróom fukki at ba si Hamza ñi ngi wax ne laqoon na juróom benn fukki at waaye ñoom ñëpp góorgóorlu woon nañ di jàng ba bépp aaya bu wàcc si yonent bi bu ko jotalee danañ fexe répété ko ba mu dugg seen dënn ndax xam nañ ne waxu yàlla bi mooy leeru àdduna ak alaxira njàng du wees mukk niñ fexe ba xam ni ñuy utiliser suñuy téléphone niñ fexe ba xam ni ñuy utiliser ordinateur niñ fexe ba mën a lire journal nañ fexe lu mel noonu ba mën a jàng du wees képp ku jóge fii war ngaa mën a dem seet ku la ëpp xam-xam ku la ëpp àll ba mu tàmbali laa bindal alif ba un nga koy wax mu leer nga dem ba mën a wax li nga xam ne moom la ñuy wax ismullahi al azam turu yàlla bi gën a kawe si turu yàlla yi ñu ne turu yàlla bi gën a kawe si turu yàlla mooy lan mooy boo ubbee kaamilu alxuraan bi saar boo gis bopp ba am na bismillahi rahmaani rahim ñu ne bismillahi rahmaani rahim ak turu yàlla bi gën a kawe mi ngi mel ni ñuulu bët bi ak weex bi niñ dende
te sëñ bi wax nañu ne lu bëri faj na ko si àdduna bi waxuma Sénégal ak nit ñi fii rek dañuy toog mu ne bërëb sàngam ba fa dara xewee ba ma jëlee sama kurus nangami bisimilah rahmaani rahiim laa def loolu wax nañu ko ba taay ba libi ba feneen ak feneen si àdduna bi moo tax tout le temps buy woote danaan jàmm si àdduna bi jàmm si àdduna bi fekk moom bés bu set si loolu lay dund ndax moom yàlla da koo may mu nekk xutbu lu xew fenn si àdduna bi dana ko yëg loolu yàlla da koo may du ñëpp nag la koy wax wante ñun danañ ko wax ñi nga xamante ne nii ñun ñoo bokk sëñ bi yàgg na di woote lii di ko dund si xolam di ko woote buñ mësaan ñëw fii kii moo ko daan indi Xaadim Badiane la laa wax mu indi otom ñu ñëw fii bi muy yor otom i bëggee ñëw Xaadim topp si boobu dañuy ñëw rek def kaamil rek daal di def ndékki daal di dem am na si yoo xamante ne sax defuñu ndékki dañuy ñëw rek def kaamil rek ñu waxtaan mu daal di dem ziyaara ji ay rakam ziyaara ji ay nijaayam daal di delluwaat kon nag buñ demee ba ndaw dëkk bi xam li leen yàlla may ñoom jigle ñoom maam Ceeg ak waa dëkk bi ñu ne ñu ne dañoo bëgg dëkk bi suqaliku dëkk bi dina suqaliku de bu soobee yàlla dina suqaliku waaye suqali bi gën si dëkk mooy suqali jikko ndax yàlla dafa wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana dama leen defal yonente mu nekk seen royukaay yonente mooy suñu royukaay gisuñu yonente bi gis nañ Serigne Bara Diouf mu nekk suñu royukaay Serigne Bara Diouf si lan la nekkee suñu royukaay di ñu fàttali jokk waajur du ñu fàttali jokk mbokk du ñu fàttali topp siratal mustaqim du ñu fàttali def lu baax bés bu set mu ñuy wax ne ñu julit ak moroomu julitam araam na mu tuur deretam administration toog nañ ba taay ne ko sëñ Bara de bu sëriñ yëpp meloon ni yow kon ñun duñ sonn ndax mosuñoo gis sa taalibe ñu ne ko ràpp tëj fii ndax dafa tuur deretu jàmbur teg si deru moroomam lu ñaaw loolu doo ko gis si taalibe Serigne Bara Diouf yàq alalu jàmbur doo ko gis si taalibe Serigne Bara Diouf kon loolu ñu nit dañ see war a roy yar si suñu njaboot ba bu ëllëgeeg si biir danañ ne diw de doomi diw kooku de sët la si Serigne Bara Diouf wala sët la si taalibe Serigne Bara Diouf ñii de askan bii duñ leen xamal mukk lu bon ndax Serigne Bara Diouf man nekk seen wasila maam de musul am taalibe boo xam ne dañ koo jàpp si administration loolu mooy suqali bi njëkk suqali jikko sëñ bi da koy fàttali bés bu set mu ne yonent bi dara wax ne jëmm doomu aadama mbir a ngi si bi nga xam ne bu defaroo rek lépp defaru bu yàqoo lépp yàqu mu ne mooy la mu ne mu joxoñ baaraamam jëmale si dënn ba muy ñetti yoon mu ne mooy xol bu baaxee rek doomu aadama bu baax xol bu baaxee rek kër ga baax xol bu baaxee mbedd bu baax xol bu baaxee dëkk ba baax xol bu baaxee askan bu baax nañ fexe raxas xol yi te raxas xol yi dara duñ ko mën a raxas fekk daf topp ñu li sëñ bi faram fàcce léegi muy taalibe te sàqu dëgg xol bu baax boo ko bëggee am da ngay set si bokkaale yàlla mooy lan mooy place suñu borom nga jël jox ko suñu borom bañ koo jëndee dara sëñ bi yàgg na di ko fàttali si ay gàmm xaw ma ñaata la ku toog si keppaaram boo ñëwee tilim ñuul kuk dala ne la nga ne waaw mu ne lii la dal de wala jafe-jafe yi nga nekkee wala lii nga nekkee de man de suñu borom jege naa ko lool nga ne waaw mu ne la mën naa ko wax de mu teggi ko nga ne waaw mu ne wante lii nga tàqalikool lii nga àndal faa nga tàqalikoog moom loolu ku ne ku xam sëñ bi te nekkoon si ay xat-xat yu ñuul dugg fu ne boo ñëwee toog si keppaaram wax na la loolu mooy contrat ndax yàlla moo ko wax si boppam mu ne inna allaha istara yàlla dafa jënd minal muminin si way gëm yi bi anfusihim seen bakkan ak seen alal pour lan pour dugal leen àjjana ëllëg ak si biir kon lépp loo gis rek transaction la njënd ak njaay la kon suñu borom it boo bëggee am si moom li nga bëgg da ngay topp li nga xam ne moom la wax mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun doo leen am li ngeen bëgg mukk fekk topp leen fekk jaayante wu leen si li ngeen gën a bëgg wax dëgg yàlla ñun njaboot bi de kontaan nañ moo tax ñu wax sëñ bi ne ko il faut nga wax Cheikh Mohamed ne ko maam il faut nga wax ma ne maam tee ngaa génn rek toog ñu gis la bokk mu ne du ma génn ma ne ko tee ngaa génn ñu gis la rek wax boobu xam naa ne bu génnee bu waxtaan bi kiiwee rek dina wax kon nañ góorgóorlu bu baax a baax raxas xol yi raxas jikko yi dégg nga ko léegi bi mu koy wax mu ne na borom kër yi am yërmande si soxna yi nañ am yërmande si borom kër yi bu ko defee rek penc bu baax buñ amee yërmande si njaboot bi yërëm ñu ndaw ñi rek yàlla mi si kaw danañu yërëm nañ góorgóorlu raxas xol yi nañ góorgóorlu topp yàlla lépp loo xamante ne ni day dox suñu digganteeg suñu borom moo xam jinne la
moo xam xërëm la moo xam njabar la moo xam lu mu mënti doon nañ ko jël teg si suuf te xam ne loolu lu tuuti la ndax li tax mu nekk lu tuuti suñu borom moo ko wax mu ne ay yushrikuuna maa laa yaxluqu shay'an da ngeen may bokkaaleeg loo xam ne bindul dara wa hum yuxlaquuna dañ koo bind wala yastati'uuna lahum nasran mënaluñ seen bopp dara wala anfusahum yansuruuna yéen mënaluñ leen dara ñoom mënaluñ seen bopp dara ndax suñu borom bu waxee rek am na fu leer fu mu ko teg ndax li tax mu am fu mu ko teg mooy dafa ne kullu man alayha fan sëñ bi wax na ko léegi mu ne suñu borom bi muy wax yaa ibaadi boobu dasee seppi boppam bëriwul lim koy wax ndax lan ndax dafa am jege ñaaleem boo xam ne kooku dafa dem ba si suratu tawba daf koo jege mu ne allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu kooku rek lay rus wante bu dul kooku ba si sax moom wax na ko bi mu koy rañaan mu ne ko subhaanallazi asra bi abdihi jaamam tudd naa sellu borom bi nga xam ne dafa rañaan jaamam bi wante am na foo xam ne sëñ bi wax na ko léegi mu ne dafa ne yaa ibadi yéen ñëpp sama jaam ñi yéen ñëpp boobu moom rek moo si génn mu ne ñëpp réer ba mu des ki nga xam ne dafa topp dëgg comme ni ko sëñ bi waxee ba mu des ki nga xam ne dafa tegu siraatu mustaqim kon suñu borom dafa wax ne ku nekk di nga fi jóge kon bu ne kenn ku ne dina fa jóge te bés bu set mu coppati kenn ñuy gis bés bu set mu coppati kenn ñuy gis bés bu set muy indi ku bees léeg-léeg mu indi liir tey ba mbokk yi kontaan baay ji yëg ne doomam juddu na yaayam fa mu tëdd balaa ko docteur yaa jox ne ko nampal ko doom ja dellu ñu dem ba nga xam ne day ñib si kër gi ba mu yëgale ngénte mu jël mu yóbbu ñu dem ba kooku uuf baayam mu jël mu yóbbu loolu yëpp pour jàngal ndax bu ko neexoon mu rey ñëpp bu ko neexoon mu bàyyi ñu fi ñu gudd fan ñun ñëpp mu reyandooñ wante daf ñoo bëgg a fàttali ne moom kese allahu waxidul xaxaar moom kese li manil mulkul yawma lillahi waxidul xaxaar ndax daf ñu koy fàttali si alxuraan daf ñuy fàttali bu ëllëgeeg si biir yan baat la ñuy wax bokk na si boobu bokk na si bi nga xam ne moom laa gën a bëgg di fàttali nag mooy dañuy wax hadis yu bëri ne ramm alaxira danañu ramm yàlla yonent bi dana ramm wante bi ñu sëñ bi nandalee si alxuraan ba ñu settantal ko ba xool ko dañoo gis ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alaxira wax na ak yonent bi ba wax na ak suñu borom ba yàlla rëdd ko si alxuraan lan la wax suñu borom moom de dafa wax suñu borom ne inna xawmi ittaxazu haza alqur'ana mahjura mu ne ko sama ñoñ ñii de dañoo jël alxuraan jàppee ko ay caaxaan ba tax topp ñu ko niñ ko war a toppee kon nañu fonk alxuraanu karim topp ko niñ ko war a toppee ndax yonent bi kalaame nañu dèjà te demaguñ kalaame nañu ak suñu borom te demaguñ kon nañ góorgóorlu fonk alxuraan bañ koo jëndee dara bañ koo jëndee benn téere waxtu bi jot na kon ko waxtu bi jot na ñu ñaan yàlla rek gannaaw dañ ko doon def si néeg di ko def si saal ba di ko def si baas ñu ñaan yàlla may ñu fekkee ak tal may ñu wër gu yaram balaa déwén heure bi ñi nga xam ne teew nañ fi yëpp ku si nekk buñ mënti wax nga mën koo dégg mën a xam la lay tekki ba boo fi jógee mën koo faram-fàccee sa njaboot ñaanal sëriñ bi bu baax a baax yàlla wéral cëram ñaan amul lu mu mënul gis nañ fi yonent bu dem ba war a faatu suñu borom ñaanal ko gis nañ fi ñoo xamante ne nii dañoo dem ba suñu borom faat leen junni at mu dekkilaat leen asaabul kafi ñaan lu mu mënul amul boo xeebee suñu borom rek boo nee lii de du ma ko ñaan suñu borom da ngaa fekk yow xamoo suñu borom mooy kan waaye suñu borom kenn du ko xeeb kon ñu ñaanal sëñ bi yàlla gën a wéral cëram bu baax yàlla guddal fanam ndax bu guddam fanam guddee cëram wér rek suñu njëriñ la ndax jotaay yu mel nii danañ si barkeelu dana wax nit dégg ko feebaram faju dana wax nit dégg ko xam-xamam yokk dana wax nit dégg ko blocage mi am si àdduna ak alaxira yëpp yàlla dindi ko kon nañ ñaan yàlla may ñu fekkee déwén yàlla def si xol yi leeru alxuraanu karim comme niñ ko ñaanee yàlla def jàmm ñi nga xam ne mooy way dawlu ñu fa dajale ak suñuy way dawlu yàlla yërëm leen yàlla def seen xam naa danañ tiitaru ndax suñu borom wax na lu mel noonu ñoom danañ tiitaru fañ toog ndax danañ ne ñun de wax dëgg sauvé wu nañ sange wu nañ ndax lan ndax am nañ njaboot bu ñuy ñaanal comme ni ko Oustaz Ndeena waxee léegi doomu aadama bu fi jógee rek lépp a may dagg wante alxuraanul karim njabootam di ko faram-fàccee di ko leeral di ko topp loolu yërmande bu mag la si ñoom ñu ngi leen di ñaanal fañ nekk bàyyi naar ak suñu maam yëpp yàlla leeral seen kii allahumma ighfir lahum wa zid fi ihsanihim ihsana wa fi sayyiatihim afwan wa ghufrana bi rahmatika ya arhamar rahimin kon ñi ngi ñaanal ñëpp yàlla faj aajo yi tegg tiis yi saafara jàngoro yi mottali mébét yëpp si barke Seydina wa salaam si barke Sëñ Bara Diouf kon ñu def ñaan a'uuzu billahi
rahmaani rahiim maliki yawmi diin